أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء barab bi mu ko war a yebal muy ndax ba mu jógee bay mu dul maanaam kan nee na ma bi seetam la gisee Sëriñ Tuubaa bi ñu daataa gisee Seex Ibra day def léeg-léeg muy bàggante nii dugg nii Bawol génn ko dugg nii Kajoor dugg nii Bawol dugg nii Kajoor dugg nii Bawol dugg nii Kajoor ni fekkee ni ki may seet dinaa ko gis bu ma dara metti bu ma gën bu ma wax fa dee mu yóbbu di sar-sarale bàyyi ma dul madam kan nee na ak taalibe bi moom ne ma nan dem ci sëriñ boo demee dina wax seen maam lu rëy dem bàyyi ma dul madam ñu daal tàmbali mu toog nii di wax ak man ci loolu yi bàyyi ma dul madam kan nee na seef la noonu la jàpp ba yàgg mu ni damay fanaan ci sëg yi ndax ki may seet xaw ma anamu ba muy fanaanee ci sëg yi ca guddi lañ ko yëkkati ni ko Bàmba demal nga yéen badat gi mu daaw mais ba mu fa demee ne ca kàddu ya di ca suba gi seet ndax dañ koy xëtul ni ko badat ba mu fa demee nag muy dajale matt maag bant yaag yooyu ci kàddu yi ñu gis naa ko salaamaaleykum maaleykum salaam yaa nga am jàmm rek na am waaw da tàmbali nekk noonu ba ci guddi lañ ko wañu ko ni ko Bàmba mu dem ca Bàmba moom mais am Bàmba mu dégg dem ca ñii sëñ Bàmba lee baax léegi naa bàyyi ma dul madam kan nee na mu dem ca sëñ Bàmba lee baax moom mais ba yàgg mu ni Bàmba may lu nii am ku ko romb mu ne ko yow mii léegi dag maa xeeñ ci may seet mu ne ko waaw lu mu doon muy sëñ Adama gi mu ne ko dag maa seet dag maa xeeñ ci may seet mu ne ko may seet mu ne waaw koy seet mu ne ko sëñ Bàmba mun ko ca moom laa jëm di mun ko xeeñ nga ma ko de yow da lay toog ci sa ginnaaw ba keroog ma koy gis naa la jàppe it na ma ko jàppe na ma ko war a jàppe ba keroog ma koy gis ndax Bàmba mii daal du Bàmba moomee waaye yow mii nag maa xeeñ Bàmba mu ne ko Bàmba mu yónni mu ne ko kon yow looloo tax nga di xeeñ ma mu ànd ak moom ba àgg mu xaar ma fi dem ne sëñ Bàmba ni ko waa da nga ñëw mun ko wax mu ne ko àndal mun ko gëm àndal di nga nee nii wala soxla mun ko nekk na ñëw seex la tàmbali di raam tànkeeg loxo yi di ko raam teel bi yoon alluwa yéegi bi ko ak téere yi naam mooy xoolal ma dal ñëw moo jëkk pour loxoy sëñ Tuubaa di nuyoo jàmmante su jóot nee nañu mu jaaxle ca lool nii ñu jaaxle ca lool ñii dem ba sëñ xamal leen leen kii li ko fi indi ku ci mën a ànd baax na ku ci mënta ànd noo def baax na waaye kii ku mën a def ni muy def baax na ku mënta def yaa xam loolee Baye Modou Maram nee na loolee amoon na fi ci gën a gàtt Baye Modou Maram nee na ba nga xamee ni yàlla dugal na ñu topp see xel la di ko topp ba keroog ñu ñëw kees nu ñu jóge ndànk di dem tasi ne rek tugg ak ndaay ak yooyee ne Seex Ibra day def léeg-léeg mu jóge ndànk am ko fa ma son dem këram ñu génne ko ndax ragal ko daal ndax sagaree naaw la yooyu sëñ Bàmba yebal na ko ni ko gën a neex ca Ndar fu gën a xumb ci àddina ñu seet ne Ndar rek waaw bëtub dex la Seex Ibra neewoon na bëtub dëkk bëtub dex mbaa bëtub marché waaye ne Seex Ibra nag kooku moom fa dellusee sol yére yooyee ñu daal ne ah borom kër gi daal wéeru ñu ngi koy dogali ba fi ne yaakaar nañu daal dem nañ ndax mu ne anam ñu ne ñu ndax kilifa la waaye jigéen bi waaye moom njaboot bi ñu ñëw ci njaboot ne ko mi ngi man war leen ma ko ñëwoon ko ni ko ma ne ci yëkkati ne ko jàpp leen ko yëkkati ngeen ko kii kañ dañ ko dogali dañ koy dogali fi mu ne de léegi dama ko dikk mu ne waaw yëkkati leen loolu leen koy def dañ koy jox juróomi dërëm ñu ko jëndali ma poon mu génn di jëndi poon ñoom nit ñi nag soo coow le tàmbale na neen coow le foofu la tàmbalee waa tasi ne rek waa Ndar fu nekk ci wetu Ndar ñenn ñu ne ne kenn na Baay Faal dina ñëw fii noonu ñu ne dañ koy wér barab yi bari na Ndar ku nekk ko Seex Ibra daal tàmbale ci defal ko kër
muy def léeg-léeg mu jéggi pom bi yoru yetam ak mbaxanam bàyyi faalam mu jéggi pom bi dugg Ganjool bu duggee Ganjool yi tudd yàlla yor gënu soxom ak mbaxanam bàyyi faalam أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء